keroog ba ma jëli autorisation jàkka ji ma dem Ndar waaw ma dem Ndar fekk gouverneur a ngi mer lool ni ma dossier jàkka jàngi ma ni ko yow de jox ma la woon dossier jàkk dossier tabax laa la joxoon mu ni ma lu tax ma ni ko doo nitu diine nitu administration nga da ngay xam ndax tabax bi travaux publics approuvé na ko ak itam ndax suuf si am na titre foncier waaye côté diine bi nag sa yoon na ko ci maa ngi ko fekk mu mer lool ma gis mer mi dal di deñ mu jël téléphone bi woo commandant cercle ni ko Cheikh ngi ñëw nang ko jox autorisation ma ni ko déet jëmuma fa jëmuma Tiwaawan mu ni ma foo jëm mu ni ko damay jël avion fii ci Ndar jëm Ndakaaru ndax damay bañ benn film bu ma faral waaw mu ni ma kon kuñ koy jox ma ni ko nañu téléphoné Serigne Muniru ni ko na dem Thiès jëli ko mu dem Thiès jëli ko commandant cercle jox ko man ma jël avion dem Dakar seetaani film bu ma bëggoon seetaan